fu mbokki réew mi mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV yi Serigne Souhaïbou Mané le grand marabout Socé ñëw na mais tey match Angleterre ak Sénégal mbokk yi match bi dafa critique moo tax sëñ bi ñëw ngir joxe ay dog nee na lii na ko ñëpp def suñu ko defee Sénégal dóor Angleterre dóor bu leer lii wa tax mu teg tableau bi li muy def nag kenn ku nekk mën nga koo def toog sa kër def ko bu fekkee ne yow sénégalais nga bu fekkee ne équipe bi moo la ñor defal lii muy bëgg a wax kii borom xam-xam la te jàmbaar la ñaankatu yàlla la bokk na ci ñi nga xamante ni tey wàllum seet luñ la ci wax takkal téere Sénégal ba mu tàmbalee ba fi mu yam gis nañ saa su nekk muy génn di ci wax tey nag dañ ne ko faaw nga génn ci MPROD leeral sénégalais lan mooy dóor Angleterre ndax Angleterre équipe bu naqaree dóor la mais équipe bu neex dóor la ci kaw bu ñu jëfee lii danañ waxtaan tamit ci la xew ci Assemblée nationale mooy mbéjaate ak dóoraate ndekete dafa xew ci Assemblée ba. Sonko tamit war na jàkkaarloo ak Adji Sarr le 6 ñu def confrontation mais balaa boobu dañuy bàyyi sëriñ bi mu nuyoo ñu leeral la ci tableau bi sëñ Souhaïbou Mané. wala rasulillah wala alihi wa sahbihi wa man wala wajal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawir wa qalbi arshida. gannaaw sant yàlla julli ci yonent bi ni ñu ko baaxoo di ko defee. ziar xalifatul am li tariqatil muridiyya ñaan ko mu yàgg fi te ànd ko wér. ak njabootu Seexul Xadiim gi ak mboolem kilifa turux fu mën a nekk. ñu ngi leen ndokkeel di ñaan Sénégal yàlla na yàlla saxal jàmm. saxal ko mboolem fu réewu jullit nekk. ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke Xaadim. comme ni nga ko waxee léegi rek dégg. tey dañoo bëgg dugg ci loo xam ne dafa doon actualité xew. mu doon loo xam ne ay nation ko bokk. muy ay réewi réew. Sénégal muy sunu réew bokk ci. ñi nga xam ne dañuy dem jongante. te cool yi bëri na waxkat yi bëri nañ. gone yi sëriñ si ñu ngi ci doxee noo xam ne dem na ba mbir bi mel ni ay film wala ay théâtre nañ ko mën a waxee. waaye toujours mbir nañ ko delloo ci cosaan ak fa nga xam ne mooy taxawaayam dëgg-dëgg. moo tax ñun daanaka baaxuñ sax ñuy dégg ci yu mel nii ñu ciy wax waaye ñii seetaan wala ñi xam ci mbiru nawetaan ak yooyu yàgg na ñoo xam ci suñu diggante ak football. dégg nga moo tax tey ñu bëgg indi dog boo xam ne njortu nañ ne bu ko nit ñi defee ci lim bi nga xam ne wax naa ko ak ci nombre de personnes yoo xam ne wax naa ko ñu defee ko comme nii ma koy waxee nii rek incha allahu rabbi yàlla mi nga xam ne tëlewul dara mën nañoo yombalal ñu gagné match bi incha allahu rabbi. contre Angleterre. parce que nañ bàyyi ne xëccoo la comme mbiru xëccoo la nag dafa am yoon. xëccoo la boo xam ne àdduna ñoo soxla. maanaam ku ne soxla ci àdduna bokkul ak ay nation la bokkul ak benn équipe nawetaan boo xam ne mu ngi ci gox sàngam dégg nga muy quartier yi nga xam ne nu daanoo la bokkul du benn. kon lii di asmanallahu wa ni'mal wakiil dégg nga moom lañ bëgg a joxe ci dog asbana doy nañu allahu yàlla wa nixma baax na wala amul morom alwakiilu yàlla mi ñu war a wakiilu yàlla mooy dëgg-dëgg ki ñu war a def tawakkul mooy ki nga xam ne moom la ñu wéeru ci moom la ñuy wakiilu ci bépp mbir dégg nga kon nañuy delluwaat mbir mi yàlla mi nga xam ne tëlewul dara te moo ne ud'uunii astajib lakum ñaan leen moom may leen ñaan jaaruwaay la bu ñu jaaree fi ñu war a jaar rek yàlla jox ñu suñu càkku def dëgg waaw moom nag 450 la. dégg nga 450 araf yi boo ko wàññee mu ngi lay jox 19 wolof la. dégg nga boo ko plusé par 450 mu ngi lay jox 469. moom ngay jël darba ko dégg nga 469 mooy lim bi moom ngay jël ful ko par lim bi. dégg nga boo ko darboo mu ngi lay jox 219 961. 219 961. dégg nga moo nekk nii moom ngay jël nag diviser ko par 45 mooy 45 personnes kon. ci dégg bu ñu ko waxee moom lañ soxla. 45 personnes. waaw maanaam ku ne mën na ko def nag képp koo xam ne bir na la ne man ngaa fexe am 45 personnes yu wóor yoo xam ne
te wér ne mën nañoo def dog bi nga sant leen ko mu mënee sa téléphone ku jàpp ni koo xam ne wax nga ko rek mu mën koo def li wajji layil karim bu ko defee daal dana am solo waaye lu ci mënti am rek nañ fexe ku ci nekk am 45 mooy lim bi dégg nga 45 mooy Adama dégg nga bu ko defee yaa ngi am 4888 boo ko divisé 4888 maanaam kenn ku ne mu ngi koy am dégg nga ku mu jógi 45e personne bi moom day jël dog bi 4889 ndax dafay am kasara day des benn moom nga yokk ko ci lii mu jox la 4889 nga xam ne 45e personne bi moom moo koy werd dégg nga buñ paree ku ci nekk tëjee ko téeméeri salatul fatiha dégg nga téeméeri salatul fatiha dégg nga salatul fatiha la koy tëjee buñ ko defee bu soobee Yàlla lii dafa bokk xam nga dog yi dafa bëri te wute am na dog boo xam ne pour kenn nit la am na dog boo xam ne ci mbir moo xam ne boo koy xëccu mbooloo koy def day doon ay lim yu mag a mag yoo xam ne mbooloo rek nga ko mën a séddale mu jàppandal lii bokk na ci képp koo xam ne da ngay xëccoo place wala ngay xëccoo jongante loo xam ne àdduna ko soxla boo ko defee yàlla mën na laa sutural ci kaw ñu am ay nit ñu sell ñoo xam ne nit ñu ay saalix lañ dégg nga ci côté boobu daal lii laa ci wax ba tey lii dama ko indi pour dimbalee ko nit ñi ngir ñu bàyyi xel ne bis yi ci weeru wolof daf ci am bis yoo xam ne dafa fatt lan mooy fatt waaw maanaam bis yoo xam ne baaxoowuñ ci di ci daloo di ci sanc kër dégg nga di ci sanc place di ci am warwaay bu bees di ko daloo dégg nga di ci takk sëy wala di ci takk jabar yu mel noonu dafa doon bis yoo xam ne nit ki da ko war a xam ndax bëri na yu bëri yoo xam ne mu ngi dal nit ak di ko gàllankoor fekk la koy dal sababu ci bis yooyu la te fekk moom bàyyi ko xel wala doxu ci mooy ñetteeli fan ci weer wi juróomeel fan ci weer wi fukk fan ak ñett ci weer wi dégg nga fukk fan ak juróom benn ci weer wi ñaar fukk fan ak benn ci weer wi dégg nga ñaar fukk fan ak ñeent ci weer wi ñaar fukk fan ak juróom benn ci weer bi mooy weer olof dégg nga juróom-ñaari fan yii ma lim nit ñi nañ koy bàyyi xel ci weer wu nekk ci weeru olof weeru olof bu ma ko waxee mooy atub égir dégg nga même booy xool ci wàllu bidéo sax ci fëlëg ci ngay xoolee du weeru christianisme bi ci ngay xoolee ci weer wi ci ngay xoolee mu ngi yam ci 30 fan dégg nga loolu daal nit ñi nañ ko bàyyi xel ma baaxee leen ko noonu ñu xam ko mooy benn fan ba fanweeri fan juróom-ñaari fan yii ma lim te ma kuraa ko ni moom mooy mbir mi kon daal bi maanaam noonu la demee. mbir maa ngi noonu kon ñu ñëw waxtaanee li nga xamante ni moom mooy lii jariñ doomu aadama bi sëñ Souhaïbou bu ku la xam-xam ne soose nga ku la xam-xam ne Casamance nga dëkk waaye Daaru Muxti nga jàngee tey am na xeeti xam-xam yoo xamante ne bëggoon naa ñu dugg ci muy nit ki bu fekkee ne ay buntam dafa fatt lu mu yóotu du ko jot bu tàllalee laaj duñu ko jox maanaam nit ku umu tey umu lan moo koy dindi ci doomu aadama loolu laa bëggoon ñu dugg ci andi ci ay leeral yu am solo. waaw alaa kulli haalin suñ dégg umu dafa doon mbir boo xam ne yomb na li muy dal nit ñi léegi li ko waral benn mooy yàlla gu bëri bokk na ci ndax jigéen ju bëri sobe ngay seq ak moom dafay waral umuti dégg nga am na ay sabab yu bëri yoo xam ne it da koy waral dégg nga mooy ci comme ni ma ko waxee ci bële passé am na bis yoo xam ne waxtu yoo xam ne duñ ci sangu am na ci bis yu koy sabab dégg nga am na nit ñuy solee ci yére da koy sabab dégg nga wax ji làmmiñ cat gu bëri it dana def ba waral umu ci nit waaw nit bu làmmiñ bëri ci jëmmam ji dafay dem ba benn jamono tooke lay def ci jëmmam dégg nga xam ne da koy ma mbir mi yëpp naan rapp tëju du mën a laal dara mu dox daanaka lu mu laal da yàqu
bu amoon xaalis ba koo def marchandise day seey. buñ ko doon jël ci place booboo ko mu dem benn fan bu fa liggéey ñu dàq ko. dégg nga. ku muy seqal day jàpp ne abord la ci am fekk ci moom la ci yem. dégg nga am na yomb yoo xam ne da koy saafara. dégg nga képp koo xam ne bëgg nga ko am na cuuraay boo xam ne buñ la ko joxee ci duus nga koy suuroo. dégg nga dafa koy dindi rapidement. am na càngat boo xam ne mas nañ ko fee wane boo xam ne guro la 70 guro yu xonk lay doon. ak 70 puso bu ci nekk dafa am puso bu ci nekk dafa am lu ñu ciy jàng. jam ko bàyyi ko ci ndox bi mu fanaan bu fanaanee nga jël ko sangoo ko. boo ko sangoo umute dee dañ ci yow. am na ci beneen saafara boo xam ne àndut ak dara ñetti fan nga koy sangoo boo ko sangoo umute bu newoon ci yow dee dañ. waaw loolu daal xam naa ko ci. sëñ Souhaïbou tey gis naa la nga yor benn butéel def ci lu mel ne lem ak garab nga ne ma tuuti na waaye lii ku ko jël da nga sëy ak sa soxna lu tolloog 2 heures de temps man nag 2 heures de temps yi xaw na ma yéem. waa ala kulli din toujours alaaj dëgg li ñuy bëgg mooy lépp lu ñu indi rek mu doon njëriñ boo xam ne toujours nit ñi dañ ci gis seen bopp. ndax naxe bi bëri na trop. théâtre bi bëri na ci mbiru sëriñ léegi. da ngay sax ruus léeg-léeg booy seetaan da nga naan sax man lan la ma yàlla doon na too sax ma doon sëriñ. ndax sunu mag ñu baax ñi démb ak barki démb ci ñaan lañ nekkoon am ci seen teraanga am ci seen sutura. faj ci aajo nit ñoo xam ne du ñu jeex. dem ci fu ne seen tur dem ci fu ne. waaye dañ ko tegoon ci yoon dégg nga teg ko ci norme yi nga xam ne moom mooy norme asrar wala mooy norme ki ñuy wax ñaankat. daan nga gis benn kilifa boo xam ne benn secret rek lay xam. waaye yàlla da ko ci daan barkeel lool. ndax da koo teg ca nam ko war a teg ak nañ ko sante woon mu ko daan defee di ko defee. léegi da ngay gis gone yu ndaw mag yi jëm ñoo xam ne xalaatuñ ëllëg. ne seen i doom dañ fi juddu. ëllëg xëy xool seen i vidéo gàcce jàpp leen. affaire comédie dëgg ñenn ñi affaire football bi jàpp nañ ko di ci fen yu tooy yoo xam ne maanaam bu ñu waxee da ngay jàpp sa gémmiñ ay Sénégal dana dóor nangam ak ñu jàppale di leen yóbbu ay vaar ak yu kenn xamut ñii di fecc ak ay sëriñ yi fenkat yi nañ noppeek di daw ak nit ñi naan yaay méseek ñi naan yaay nangam ak kii naan naa bàyyi ba nangam ma wax ak pare naa ci match kii naan ñaari match la engagé woon ak yu kenn xamut. dégg nga caaxaan yooyu dafay war a jógee dafa war a jeex nit ñi ànd seen xel xam bu baax fi ñuy teg seen tànk ak ñi ñuy jëflanteel. du ma fekk benn yambar boo xam ne tailleur la woon démb dégg nga wala am nappkatu jën la woon xëy tàbbi ci sëriñ amul fenn fu mu jaar foo xam ne xam nañ ne diw ci fii ak barab bii la jaar ba mën a doon sëriñ dégg nga benn critère sëriñ nekkul ci moom ñu jël ko di ko jox seen xaalis buñ ko defee nag ñoom ñoo xam dégg nga moo tax saa su ne dañuy sonn ci yi ñaare bu may génn yu ndaw yi ci laa koy faral di ko génnee mu doon loo xam ne comme ni nga ko waxee léegi maa la ko wax képp koo xam ne jëfandikoo ko ci façon bi ma la ko waxee 2 heures de temps mën nga koo dem. 2 heures de temps ngay sëy. 2 heures de temps ci bu la soobee kéemtalaay sa doole xam nga sëy moom da ngay dem ba sonn nga bàyyi rek wala nga néew kàttan ne këlëb dégg nga wax ji lii nag képp koo xam ne yaa ngi jooy loolu bu ma la ko joxee da nga ne musuma laal lu mel nii dégg nga wax ji ba pare it dafay dëgëral sidit waaw góor yi nga xam ne seen awra day jékki-jékki nooy nepp mel ni lu kenn xamut waaw ndax li ko waral foogu bëri gi ñu nekkee nangu ñoo takki jabar jigéen moom léegi comme mbuus yi ci mbedd mi rek waaw li ma benn waaye doon wax Dembo Ndiaye ne ma léegi jigéen moom comme marché bu tas léegi jël yóbbu rek xaw dégg nga góor ñi ñàkk fay yi nga xam ne amuñu responsabilité dégg nga loolu lañ fi nekkee nangu ñoo takk jabar pare guñu sax pour def ko nangu jël engagement boobu képp ku ko jël ku ma ko jox sëñ bi ba wax la ni nga koy defee ci suba comme tey ji moom la ko joxoon nii ci suba nga koy diw sa sàkkara boo ko diwoo sa sàkkara da ngay am toile boo ci def maanaam comme perméable boo jël def ko sa sàkkara pour mu bañ a laal sa tuba yi ngir effet bi nga xam ne war na koo def parce que dafa am abs de temps boo xam ne war na koo def nga doog a bàyyi bu guddee nag nga leew toog soxna si nga xool ku ko laal daal na nga ko laalal moom da nga yuuxu da nga woo say morom ne leen am na lu ma laal loo xam ne ci sëñ Souhaïbou
sëñ bi essayé leen ko. leer na te am na solo ay numéro yaa ngi noonu affiché mais sëñ bi tey wàllum téere gis nañ ne loo fonk nga tey damay heure bu mu ñëwee rek ay ëw yu bees laa fi fekk xeeti téere yi ci lan lay dox. waaw ala kulli bii moom yaakaar naa nit ñi xam nañ ko léegi ci sama jëm ci ndax bëri na ñu koy laaj léegi trop ñoo xam ne saa su nekk dañ may woo naa ma sëñ Mané sa téere tànk yi sa téere tànk yi la nga ci wax di am na solo lool te soxal na ma wala kat diw nee na ma am na sa téere tànk yi waaye daal gis nañ ci lu doy war rawatina ci mbiru noonu ak niñ lay ragalee ci place man ko loolu lu wér la yokk ci mbiru seytaane bëri na li muy dal nit ñi am na ñoo xam ne seen tànk yi lay jàpp di ko neewil ñu jàpp ne sookar la wala xorom fekk seytaane ni dugg am na ñoo xam ne seen yaram bi lay dugg di leen jeexal ndax dafa bëri jamono ji dafa bëri trop dégg nga ma di la wax ne képp koo xam ne takk nga ko noppi nga seytaane noppi naa songanteeg yow dégg nga wax ji képp koo xam ne takk nga ko nit mun laa korte mu jàpp la képp koo xam ne takk nga ko noonu du la ñemee fenn képp koo xam ne takk nga ko nekk ci barab ci place société wala entreprise dégg nga wala boutique wala foo xam ne nit ñi dañ fay yëngoo dégg nga sa tur dafay yëkkati ko foofu loolu daal xam naa ne da koy def. pour ñuy jaay nekk ci marché yi wala commerçant yu mag yi mën nañ ko takk. waaw bu dee bii liggéey bi dafa bëri léegi. waaw liggéey dafa bëri lool ñu koy def ci kër yi. mbokk yee ngi liggéeyante ñu bokk ndey bàyyi ngi liggéeyante dégg nga ñoo xam ne liggéey rek a leen boole. jàpp nañ ne la seen morom di am ñoom ñoo ko gën a yelloo. ña ngay sànnante lu ne képp koo xam ne da ngaa nekk ci place. di fa liggéey te sa place bi nga yor jàpp nga ne gars yi mën nañ laa bombarder embargo la dégg nga wala nga nekk joueur di football. wala nga nekk mbër di bëre. di dem ca làmb ji jàpp ne war nañ laa mystique. dégg nga moom la plupart yu ci bëri di ngay faral di gis léeg-léeg mbëri di ko takk seen pooj bi. téere pooj la. boo ko takkee maa la garanti ne mbindeef mënu laa liggéey ci këru àdduna amul benn mbindeefu yàlla boo xam ne mën na laa liggéey loolu dogal yàlla mooy wàcc sa kaw waaye du nit boo xam ne moo lay def liggéey du pël du séeréer du joolaa du soose sama mbokk yi dégg nga du bambara du kenn koo xam ne mën na laa liggéey waaw loolu ko tax a jóg moom. sëriñ bi tey am na foo xamante ni bëgg naa ngi dugg fi muy ci wàllu sunguf tey ku ne xam ne ne ba tey garab ak sunguf tamit yàlla dafa am lu mu la ci may. waaw bii yàgg naa ko fee wane alaaji dégg ba tey moom it ngóor la mu ngi nii. bii nee naa la toj naa ci Mauritanie toj naa ci Gambie. Nouadhibou ba léegi nit ñi tout le temps dañu may woo di ma wax ne ma sa garab yooyu di am naa sama xarit bu ci soxla wala am naa ci sama nangam bu ci soxla. soxla naa ci nangam. ñu bëri liñ may sollicité dañ naan sax kañ ngay gaaw ñëw Nouadhibou ndax garab yi. pour ngóor la. waaye dafay yokk mën yu góor. ndax mën yu góor lu am solo la ci. digganteem ak soxnaam. parce que man yu ak walax jaan bu doyul ci góor doom mënu faa soso. dégg nga. te bii ku koy naan sa ndox dafay yokk. après sa kàttan day dëgër. kenn du ko naan mukk te lekkoo. ba suur gannaaw timis. kenn du ko naan tamit lu ëpp dose bi nga xam ne moom laa la wax. dégg nga amul benn effet secondaire. amul benn gaañ bu ci nekk ndax liñ ko booleel composé ko lépp lu yorees la. ndax ñun lépp lu ñu def dañ ci seet suñu diggante ak suñu borom ak ëllëg gañ jëm. ëllëg du reer du ndekki waaye lu mat a sedd la. kulluhum aati yawmal qiyaamati fardan jàmm bu ne war nga cee bàyyi xel ci sa jëf sa yëngu sa dal sa liggéey sa lu mën a doon war nga cee bàyyi xel lool xaalis neex na lool waaye lépp looy wax bu ko waxee sa nafsi bi sa bakkan. ndax boo doonee as gor day tax nit ñi jéppi la. ndax ñu jàppale ne kii de day fen rek wala kii nangam. li am solo daal ba am solo mooy as gor lépp looy wax na méngoog sa jëf na méngoog sa kaddu. leer na te am na solo ay numéro téléphone nu Serigne Souhaïbou Mané mi ngi noonu affiché képp ku ko ci woo rek di nga ko jot mais Serigne Souhaïbou ñu ñëw ci sarax. sarax mag ñi dañ daan wax naan lu ko gën amul ñu ne nit ki warut a sax xëy bis ba bis bi jeex te saraxewul léegi nag sarax ñu ngi koy néewal doole. waa sarax. sànq sax jotuma ci dugg lu ci mel ni jongante yi football li gën a gaaw di joxe ndam parce que ndam dañ koy indi ba ci biir stade sëriñ bu xam mbiru sarax mën naa wëlbati mat ci sarax moo waral ñu ne la sarax dafay fànk dee day waral merug yàlla jéggal la ngir sarax day yombal jéggi saraat day yëkkati ku tawat day wuññi njàqare yii yëpp sarax da koy def dégg nga wax ji
ban sarax koy def sarax rek di xëy di joxe li wajhi laahil karim moo xam tàngal la moo xam mbiskit la moo xam mburu la moo xam laax moo xam fonde bu mu ci doon nga di ko def ngir yàlla faaw da nga ci gis njëriñ boo xam ne sunu borom dana ko defal waaye ba tey nit ki barab bi mu nekk war na fexe toujours buy génnee sarax ñaare jumtukaay yi nga xam ne moom lañ gën di soxla ci barab boobu mu koy génnee. comme lan. masalan tey jii bu dee fii maanaam nga doon nitu nguur wala di xëccoo ndombal tànk bu mag bu doon Mauritanie la fa gën a mag ci jur mooy gëléem bu dee fii lañ gën a baaxoo mooy nag kon tey fii valable li gëléem di pesé fii donte am na fi nag moo fi gën a valable waaw bu dee Mauritanie bi tey ji wala ci dëkku arab yi gëléem moo fa gën a am daraja parce que moo fa gën a doon lu mag ci jur dégg nga bu dee ci fii li ñuy gën a consommé dama lay wax ne la dugub pepp wala ceeb ndax amul benn bis boo xam ne duñu xëy te duñ ko utiliser bu dee fële da nga gis ni loolu ñuy wax couscous maanaam mboq lay doon ñaare dégg nga wala seen xeetu céréales yooyu ci ngay ëpp loolu di ko génneel dégg nga ataa demet ba tey nit dana am rab nga xam ban façon rab la rab bi ndax rabu tuur la waaw dégg nga wala rabi aada yi la wala loo xam ne rawaan la boo xam ne yàlla daf ko booleeg moom mu ànd ak moom nga mën a xam ndax soow nga koy wax mu koy génnee par nangam ak ñaata li mu soow wala da nga koy digal muy génne laax saa su ne wala da nga koy digal muy génne ceebu ndawal dégg nga wala da nga koy digal muy génne ndawal dimanche ndawal bu ñorul yooyu yëpp dafa am nuñ koy doxalee ci sarax pour nit mën a jox càkkute fa boo ko xamul nag mën nga di telli dégg nga waaye ma fàttali na la sourate Baqara sababu nuzul bi la ko wàccee saraxu ko taxoon nit lañu rayoon ci jamono yonent yàlla Moussa xamuñ ko rey bañ ko laajee Moussa mu ne génne leen sarax nag njëkk dane bàyyi leen ma diisug sama borom mu ne nañ génnee sarax nag bañ ko génnee dane bu ngeen ko génnee néew ba dana jóg wax ki ko rey bi mu jógee buñ ko génnee néew ba ne diw moom a rey dégg nga Aïcha radiyallahu anha yàgg naa ko fi wax mas naa am jaamam boo xam ne yonent bi dafa ñëw ne ko Jibril da ko wax ne ko sama borom nee na nga wax Aïcha mu yeewu jaam bi ndax ci ñooñ sawar la ko boole bi mu ko yeewee jaam bi di dem gis ku yelwaan mu yoroon ay tàndarma ñaari tàndarma lañ wax mu yëkkati benn jox ko ca saasa la Jibril wax yu ñëw ne yonent bi bis ni ki tey suñu borom gorel na jaam boobu nee na nga wax Aïcha mu fexe ñu indi ko ñu indiwaat ko kon gis nga li mu indi foofu yonent yàlla Yuusuf ba ko mbokk mi dooma bàyyi mi sànnee saraxu ko trouvé moo ko feeñal Yaqub ma ko jur jooy na ko ay at ba silmaxa Azraïl ñëwal ko mu ne ko yow ko daa rey sama doom mu ne ko rayuma ko ndax room génnagul àdduna mu ne ko léegi nan la mën a nekkee ak lu ciy pexe mu ne ko sa borom nee na nga génnee xar mu weex ba mu ko génnee xisa bi buñ ko toppee duñ fi jóg ci la doom bàyyi mi dem Misra benn yoon ñaareel yoon bi leen Yuusufa gisee xàmmewuñ ko mu gis leen seen ñetteel yoon la Yuusufa feeñ kon gis nga ni sarax moo fa taxaw kon wuññee na njàqare foofu ala kulli ni sarax lim mën bëri na lool waaw tàngal di ko joxe dafa yombal xaalis waaw sarax tàngal soow juróom-ñaari soow di ko faral di génnee par alxamis ci koom rab boo xam ne da koy sonal di ko xabtal muy mer mooy rabu tuur yi nii dégg nga wala muy saw di faral di saw guddi dégg nga kooku nay faral di génnee sarax soow juróom-ñaari mbuus soow alxamis naka ni démb bu koy génnee day tax mbir bi du ko yàqal dégg nga yàpp dafa yëkkati ku tawat ndawal bu ñorul waaw day yëkkati ku tawat mbiskit ak suukar dafa yombal xaalis wala kuy lijjanti këyit dégg nga donc mbiskit beeg suukar bi noo koy defee waaw mën nga ko mélanger di ko joxe dégg nga tàngalit day waral ku ko xam ne xaalisam dafa yàqu bu koy génnee dana ko dimbali ci loolu waaw demet daal loolu daal mën nañ ko cee maye waaw mais sëñ bi li xew Assemblée nationale nan nga ko dundee en tant que lu ñu war a jug la lu ñu war a wax la parce que damay ne ak reewande la ak yebati ndax lu toll ni population Sénégal nga xam ni
lu mën a xew nañ bàyyi xel sunu kilifa yi nag Sénégal njiitum réew mi mooy njiitum réew mi la jiite waaye askanu Sénégal sunu kilifa yi ñoo leen yilif te ñoo leen fal ngir ñu taxaw fa ngir taxawal ñu mooy xeexal ñu li nga xam ne askan bi ci suuf ñu ngi koy ñaxtu ci ay mettit ci ay tali ay yoon ay dégg nga dëkkuwaay bu baaxut wàññi dund dégg nga ci loolu lañ leen di xaar ak insécurité boo xam ne am na ci dëkk bi rey yi bëri dégg nga violence bi dégg nga caaxaan bu bëri bi nan la ñuy fexe ba taux boobu wàññeeku loolu moo tax ñu fal leen waaye du saagante ndey ak dàggasante ak fekk ku toll ni sunu kilifa gi nga xam ne kilifa la ndax kër Seydi Hadji Malick moom ku ko wax rek wax Sénégal ndax taxawaay bi nga xam ne am na ko ci réewu Sénégal sëtam boobu it am fi taxawaay boo xam ne am na ko ci jeunesse Sénégal ndax ay milliers de personnes ñoo ko topp kon loolu pas-pas la pas-pas nag du lu ñuy fooyee ci réew mi mën nga ko fooyee ci beneen réew waaye amul kenn koo xam ne di nga fooyee fii pas-pas ci réewu Sénégal bii mu jig la amul am jigéen mën a taxaw ñëpp di ko seetaan ngay jam kilifa googu di ko wax yu ñaaw yoo xam ne mën naa taal réew kooku ci yoon dañ ko war a sanctionner assemblée nationale wala boog njiitu réew bi jug ci wax ci wala boog président assemblée am nu taxawaay bu mu ci taxawee wax ne lii kat rafetluñ ko sunu réew yu parce que amul sens loolu ñu ko fa indi dégg nga dem ba ñu ne waa déet góor topp meram ba mën a songu jigéen ndax lan xëy na parce que sam mooy kër googu waaw moom lañ laal keneen ku mu doonoon koo xam ne parce que nit ñi bokkuñ maîtrise am na koo xam ne mën naa am xelu bañ koo tontu am na mature boobu am na koo xam ne pas-pasam day jàpp ne laal nañ ko parce que ma ngay wax ba muy wax tuddul turam ndaw si du wane ak xamadi boo xam ne ñëpp ko gisandoo ba mu ko dóoree gis nga malaise xaw ma xam la fa def xaw ma lu mu fa def moo xam waaw xam nga yooyu mën naa ñàkk nañ joxaat war ma askan gi leen fal faluñ seen bopp askan beneen fal kon lii dafa war a dakk ça cesse dañ ko war a arrêté parce que fan yi dafa mel ni boo xoolee dafay gën a dem di dem waaw maanaam ay xasante ay yanu ay kees ak daggi micro dégg nga taxaw ci kaw ay table mel ni yu kenn xamut waaw loo xam ne xaar kanam boobu xamee wuñ ko woon Sénégal xamee wuñ ko assemblée nationale nañ ko arrêté ñaan kilifa yi buñ ci mënee wax ñu wax ci parce que ñaaw na loolu daal waaw. suñu sooy bu lay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV. di ñaan yàlla Sénégal yàlla saxal fi jàmm li ma wax buñ ko mënee def ñu def ko ndax man football ku ci yàgg sori la boo duggee Liberté 4 bii. télé lay waxee li may làqatu ma nëbbatu ma man dañ ma daan jël di ma yóbbu ci stade yi may dem loolu ku xamul yoon mënoo koo def ndax nit ñi ñàkkuñ fayda ñàkk fayda koo xam ne da nga leen di jël watant leen yóbbu leen stade di lekk seen dërëm di perte ñu lay xool ay bëti kese damaa dem ba ci biir di ñaanal ay joueur gis nga Moustapha Nam mii dama koy tudd bi muy joué nawetaan lii may wax wallahi wa rabbul kaaba ay nit mën nañ maa seere ñoo xam ne ñoom la dëkkal mooy war na xam na ci dara wala boog war na ci xam dara ndax ña muy fréquenté di ànd ak ñoom ca foofu jotal nañ ko xabaar boobu ca ba loolu di am kon li may wax dama koy wax nit ñi di ma dégg bi ma leen di ñaanal ci nawetaan période boobu muy joué ci nawetaan bi bu ma déggee xam na sama jëm laa leen ne numéro nangam mii dana signé pro te loolu dañ ma ko wonoon ci ba leen ni ñaanal laa tëdd ñëwoon ma ko jigéen boobu taxul sama miin ko waaw yàlla dogal ko ak ñeneen bëri na ñoom boo yooyu Xaadim Zoer ñoom Xaadim Aliou Ndiaye mi nekkoon jaraaf nekk ci réew arab yi léegi dégg nga seen tukki sama loxo bii li muy tuut am na lu mu ci def waaw mas nga dégg joueur bu ñu jënd ci blessure loolu maa ngi koy soog a dégg wallaahi wa rabbul kaaba jaar naa fa ak joueur waaye nag li tax ma génn ci yooyu yëpp joueur ci boppam la Touré waxoon bu yëgoo xam nga yëgoo yow Medoune Diouf ma ne ko xam nga yëgoo yow Medoune ay see yëgoo Touré ndem si yàlla si danaan wax naan buñ la joxee sarax bi ne la sarax bi jox ko baado la nee na demal nga xool joueur nga jox ko lu tax loolu waaw ay baado lañ ay warkat lañ duñ ñoo xam ne duñ sàmm kóllëre Touré nag wax na benn wax ba mu solo may ñaanal Cheikh Kouyaté yàlla na ko yàlla yëkkati boo gisee muy dem ba léegi nit ñi di ko tudd ba tey am ngor am kóllëre ak di bàyyi xel ñam dëkkal xam ne fii la juddoo barab sàngam ba dara doonul dara maa ngi ñii la du ma leen fàtte ñaan yooyu bu lay dara rek doo daanu mukk waaye Touré dane bu ma xalaatee Cheikh Kouyaté
jëf yi muy jëf ak man rek mboolem li ma joueur defoon ci lu ma naqari dama koy fàtte te loolu dafa yomb ci joueur yi moo tax dama dem ba mujjee raxasu ci mbiru joueur yi ne man lu jëm ci wàllu football moom baax na waaw baax na jërëjëf. ay ca mbokk yi dégg ngeen waxtaan wu am solo wi sëñ Souhaïbou Mané waxtaan la woo xamante ni njariñ la waaye waxtaan la woo xamante ni ki ko doon wax borom xam-xam la le grand marabout Socé ay ca numéro yaa ngi noonu affiché képp ku ko ci woo rek di nga ko jot mbokk yi doon topp du ñu suivre ci MPROD TV yàlla na ngeen bëri jàmm ci dara jëy Muhammad Rasulullah